kon ñu ngi nii fii ci Koussanar waa Koussanar nii lañ dalalee le président Ousmane Sonko, un accueil chaleureux des populations de Koussanar à la coalition Yewwi Askan Wi. Comme ni ngeen ko gisee waa Koussanar nii la ñu teeroo gunge les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi.
daw rek dem taxaw bu sol ñu ci oto bi ñu taxawee fii moom dafa avancé waat waaw ñoom ñoo signalé na kon lii ñu ngi gis ay ndaw yu déterminé Lamin demal